grand combat bi Baye Modou Fall bég si yow ziar la maa ngi lay ziar wér Baye Modou Fall fidèle téléspectateur la maa ngi bég si yow bu baax a baax a baax à chaque fois maa ngi lay ñaanal yaa na yàlla defal la jàmm Jibi Ndong bég si yow ziar la ñoo la gën a kontaan ndeysaan waaye mi ngi noonu abi baa ngi waaye sifflé ndeysaan mi ngi waaj a sifflé grand combat bi di dox si diggante fils de Sadio Ndiaye ak Ous Garga arbitre sifflé na ndeysaan Awa Bari bég si yow laa ilaaha illallaah fils de Sadio Ndiaye moom ngeen jàkkaar lool waaye Ous Garga moo leen wan ginnaaw ni ngay leetoo waaye leetoo bi daa sore laa ilaaha illallaah leetoo bi sore na waaye ñun ñaa ñëpp ku ci nekk ci defet nga jóge diggante fils de Sadio ak Bébé Garga bu may juumul bu fi mujj Oli Gensing moo ko mujjee daan waaye fils de Sadio mi bu ma juumul Bukaana ko mujjee daan Ous Garga wàcc na ci suuf attention laa ilaaha illallaah Ous Garga fils de Sadio attention fils de Garga fils de Sadio ak Ous Garga ku ci nekk da nga jóge ci defet moo tax combat bi waruñu wax saax-saaxe attention Ous Garga cokkaas na génnaat fils de Sadio moo leen wan ngeen na Ous Garga moom ngeen jàkkaar lool ñu ngi leewatu ñaari mbëri waaye di la wax yéen a ngi en direct sur la chaîne Suñu Xalaat TV mu xam ci YouTube bi la wala ci Facebook bi la abonné leen ci page bi te aimé vidéo yi tey commentaire laa ilaaha illallaah yéen a ngi am grand combat ci biir di dox ci diggante fils de Sadio Ndiaye ak Ous Garga ndeysaan mi ngi noonu kii nekk écurie Dóor Dóoraat waaye kii tamit nekk écurie Thiaye Singa moom fils de Sadio laa ilaaha illallaah fils de Sadio Ous Garga ñu ngi def déplacement ñaari mbër yi attention Ous Garga mi ngi dox ci kawam fils de Sadio ngay arrière ñoom ñaare fils de Sadio dugoon na léegi benn cross gauche bu dal laa ilaaha illallaah attention dóoral tamit Ous Garga fayu na laa ilaaha illallaah dóoral ma dóor la ba du génn saako yi moom fils de Sadio ma ngay arrière na ba génn saako yi laa ilaaha illallaah supporter Ous Garga yaa ngay yuuxu laa ilaaha illallaah fils de Sadio di jël avertissement waaw sortie de libère arbitre bi sifflé waat na génn seen diggante fils de Sadio Ndiaye ak Ous Garga laa ilaaha illallaah ñu ngay leewtoo diggante Ous Garga ak fils de Sadio ndeysaan attention fils de Sadio lu mu bëgg daa bëgg a dem song ji waaye Ous Garga may ko fils de Sadio Ous Garga ndeysaan attention la moo nar a xew Ous Garga daa cookaas arrière fils de Sadio daw topp ko waaye pièce wu mbër kenn daw topp ko di daw wóorut lu ne mën na la faa dal ndeysaan Pambaay bu Thiès utal leen ko combat promoteur yaa ngi leen di dégg
Aliou Sakho mu ne lan na ngay jël Alboury bu kaay ndeysaan Ouzar Garga fils de Sadio nee naa la ña ngay bëre ñaari mbëri arbitre bi mi ngi nee na songoo leen Leewtoo kase Ouzar Garga fils de Sadio Ndiaye combat bi lay la law Ouzar Garga mi ngi dox ci kaw Sadio fils de Sadio ma ngay arrière combat bi gëm naa ni bu ñu jàppante mu jeex Ouzar Garga jógoon na léegi benn góor duraat bu dal gëm naa ni bu ñu jàppante muy jeex moom fils de Sadio Ouzar Garga lay la law fils de Sadio attention ba dóor mu daanu du am fils de Sadio sànni na léegi benn góor duraat waaye Ouzar Garga dafa fende nee naa la ñaari mbër yaa ngi noonu ñëgal Leewtoo fils de Sadio Ouzar Garga arbitre bi mi ngi naan Ouzar Garga taxawal nee na ko taxawal làmb ji ak déplacement ñu ànd Ouzar Garga doon na benn droite la ilaha illallah waaye fils de Sadio daa fayu moom tamit attention fils de Sadio Ouzar Garga Garga li mu dóor moo bëri. waaw taxaw mu ngi daw rek bébé Garga rek attention fils de Sadio Ouzar Garga Fallou Diaw nee na Ouzar Garga bébé Garga taxaw a lamb la lamb stratégie la ay déplacement jàppante nañ li leen bëggoon ñoom ñaar jàppante nañ fils de Sadio jàpp la bëggoon te jàppante nañ ñu xool lu nar a xew ña ngay dóorante ñoom ñaar ci suuf dóoral ma dóor Ouzar Garga la ilaha illallah jeexagul daan na ko Ouzar Garga daan na ko la ilaha illallah Ouzar Garga daan na fils de Sadio Ndiaye la ilaha illallah daan na ko jël am benn de fils de Sadio mi ngi naan bàyyi naa waaye daan na ko jël bu amul benn werante la ilaha illallah jël ba rëy na ndeysaan waa ginnaaw raa ngi noonu ndeysaan maa ngi seen presse si ngi noonu dugg si ñëw di encouragé fils de Sadio nee naa la làmb ji jeex na doon tax fils de Sadio Ndiaye ak Ouzar Garga ndeysaan làmb ji jeex na Ouzar Garga moo am ndam ci kaw fils de Sadio Ndiaye